asalaamaaleykum yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan suñu web TV bii di Sénégal 1 TV tey nag seen 4e numéro tey mu leer dafay dalal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Almamy Wane Cheikh Almamy Wane nag xam naa ne kenn dootu leen ko présenté Cheikh bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. ñu bàyyi la rek nga nuyoo suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. asalaamaaleykum maa ngi siyaare ñëpp di nuyoo ñëpp man la Cheikh Almamy Wane fas yéene jàkkaarloo ak yéen ñii Babacar def ak yéen seen émission. jërëjëf suñu question bu njëkk bi rek li ñu lay laaj mooy kan mooy Cheikh bi sa jaar-jaar ba ni nga egsi fii ci Maroc. waaw sama jaar-jaar moom xam naa ni lu ñu si mën a sore ndax xëy na li ci am solo mooy tàbbi gi ma tàbbi ci moom Serigne Béthio dama am jaar-jaaru ñëpp xëy na nekk ndaw am waajur yu baax nekk ci diine lislaam yëfu gone yi ñëpp di def xëy na nga jaar ci def ko ba yegg si taseeg Serigne Saliou bëgg ko te xaw ñu lu ñu ko bëggloo yaakaar ko topp ko mu joxal ñu Serigne Béthio ñu ànd ak moom di sàkku taalibe doon taalibe bi nekk di ànd ak moom liggéey bi ba yegg si fii ci Maroc bi ñu fi yeggsee si Maroc mu mel na mu jiital ñu ci liggéey def ñu jëwri mu dëkk bi fii ci Maroc digal ñu mu samp fépp fu nu mën a samp daara ñuy dem ba yegg si mu def ñu jëwri universel ñuy dem ba yegg si ñu seexal nañu loolu mu def ko depuis le 2 avril bii ñu génn mu seexal ñu moom sëriñ bi moom ni Serigne Saliou wax ni defoo waxoo loo def maa la ko def loo wax maa la ko sax àdduna nekk ci bakkan nekk ci sa lépp Serigne Touba moom moo nu seexal moo tax tey jii ngay dégg ñuy wax Cheikh Almamy su ma la te loolu doy na la ci leeral bu gàtt loolu laa la mën a leeral. jërëjëf leer na la li ma la bëgg a laaj rek mooy ci Cheikh nga nekk jëwriñ jékki-jékki ñu def la Cheikh nommé la Cheikh degré yooyu ci liggéey booy wane la wala ci yàgg bi ngay yàgg ci daara ji la wala lan moo luy waral ñu jékki-jékki jégale la décret jëwriñ indi la si Cheikh. waaw jëwriñ ci leeral Serigne Béthio Serigne Saliou daf ni ko yow de na ngay def ay daara du am président du mbooloo mi ñooy tànn ki leen neex jiital ko daara sëriñ bi mooy xool ki ka doy mu jiital ko ci liggéey bi muy doxal liggéey bi muy doxal it du ko teg ci coobare boppam wala xelu boppam sëriñ bi lay jële ndigal li su jotee ndigal li jottali ko taalibe yi te ànd ak taalibe yi liggéey bi fexe ba ndigal li nga xamee ne jóge na fa sëriñ bi ñu fexe ko motal ci noonu la ñuy nekk ba xëy na yegg ci jëwriñ universel ni ma la ko waxee woon waaye li di Cheikh loolu moom mënuñu ko définir ndax kat Cheikh daa bokkul ak jëwriñ Cheikh si yoonu murit de lañu mën a wax ni Serigne Saliou de daf kaa leer daf ni li di cëru Cheikh ku dul yàlla xamul loolu nag day waxu Serigne Saliou day kat Serigne Saliou moo nu booleeg Serigne Béthio moo ne ko yaay man maa yow jàpp ci yow mooy dëggi jàpp ci man ku ko def noppal ma fii noppal ma fa ñu jëm moom la ñu àndal nekk ci liggéey bi ba mu xëy ci li mu sukkandiku nag ba def ko loolu dëgg mënuma ko leeral ndax man sama bopp xaw ma xam naa ni daal seexal na ma te bi may seexal ci ndigalam yi laa nekk ci liggéeyam bi laa nekk te it ci biir Cheikh gi it foofu rek laay nekkaat ci liggéeyam bi ci ndigalam. ndax yaa ngi ko doon xaar Cheikh bi nga nekkoon jëwriñ ndax yaa ngi doon def sa xel bés ñëw Cheikh bi def la nga nekk Cheikh. déedéet loolu moom mosul jàll sama xel jëwriñ sax su ma waxee dëgg rek bi may tàbbi si dëkk bi fii si Maroc am na mbokkum taalibe yi nga xamee ni bi ma tàbbee si daara ja si saa dañ maa bëgg def jëwriñ tàmbale maa woowee jëwriñ
ma ko doon bañ bëgguma ko woon waaye li ma bëggloo sëriñ bi laa xamul lum mënuma ko expliquer li ma leer ba leer liy neex sama xol bi mooy may nekk ci liggéey sëriñ Tuubaa ci noonu kat la sëriñ bi ci coobare boppam ñu woo ko wax ak moom wax ko ñi nekk ci dëkk bi di ay taalibe ki fi nekkoon jëwriñ mel na daa tukki sëriñ bi nii def na ma jëwriñ ma xam ne nag yëf yi wàcc na sama kaw ndigal a wàcc ndigal moom jëfe rek ma góorgóorlu ci jëwriñ ci di ko déglu lu nu war a def ma yëglu ci moom lu ma digal ma ànd ak mbooloo mi ñu góorgóorlu suñu kéem kàttan suñu ko defee sant koo xam ni kat ñun kat mënuñu xamuñu amuñu suñu ko defulee it tuub rek ñaan ko mu njëggal ñu te góorgóorlu waat ndax beneen yoon ñu mën kaa def waaye mi ngi ñuy suturaal li si ëpp boobaak léegi ci ndigal yi ñu ngi koy def kon ci leeral waaw. ci question bi ñuy dugg si rek xam naa mënuma la ko ñàkk bañ a laaj. mooy ba nga jiitee daara ji ba léegi. lan nga fi gën a jànkonte si ay jafe-jafe soit sa diggante ak taalibe yi soit sa diggante ak dëkk bi nga xam ne mooy Maroc ndax ñoom daanaka seen culture ak seen wàllu diine ñoom lu ci bëri maanaam nanguwuñu ñun suñu culture yi ni ñuy dundee maanaam ci cheikh yeeg sëriñ yeeg demee ni ki noonu ndax du ngeen si am ay jafe-jafe yeeg autorité yi ak ñi ngeen fiy nekkal wàllu dëkkandoo yeeg ak yooyu yu demee ni ki noonu. jafe-jafe de xëy na léegi-léegi mën ta ñàkk waaye dañuy sàmmoonteeg suñu kéem kàttan ba bañ a am jafe-jafe ndax léegi-léegi jafe-jafe dina nekk napp nag suñu borom da koy teg ñëpp yonent bi salaa salaam mooy gën gi mbindéef moom moo tax moo woote diine lislaam moo tax suñu borom kat sàkk lépp moom mii gën gi mbindéef sax day jàngoonteeg jafe-jafe ci li nga xamee ne xëy na mooy diine li mu bugg leer Sëriñ Béthio damaa mos a woo ni ma digal naa la nga wax taalibe yi bu ñu tooñ te ku leen tooñ ñu jàpp ni ñoom ñoo tooñ nañu jéggale wax boobu bi ma ko waxee dama sol sama mbubb wër daara yi ndax am nañu ay daara fii si Casa am nañu daara Marrakech am nañu daara Tanger am nañu daara Rabat am nañu daara Agadir am nañu daara Dakhla daara yëpp daanaka duma leen wër. jot leen di bokkoon na ci suñu laaj sax si ñaata daayira ngeen xanaa dañ lay bàyyi nga terminé foofu rek bu ko defee nga mën ñu parce que mënul ñàkk itam ñu xam ñaata daayira itam ngeen fi am fii. waaw ci leeral ñun amuñu daayira daara la ñu am daayira ay murit yu baax yu daje bëgg liggéeyal Serigne Touba xool ka lañ doy ñu jiital ko former seen bureau ñu ànd di dox liggéey bi waaye daara li ñuy bare benn sëriñ la ñu am muy Serigne Béthio moom Serigne Saliou benn kàddu moo fiy jib mooy ndigalu sëriñ bi di jaare ci ki jiite ma doonoon jëwriñ di ko jàllale tey may yegg si mu seexal ma koy jàllale it ba tey ànd kaak ñoom te ni ma siy àndeek ñoom fexe ñoom duñu si mën ndax doonte cheikh laa taalibi laa yi ndax loolu rek laay sàkk daara yi liggéey bi mooy dox di màgg ni muy màgg yi di jaabu ñun nit ñu yare murit bi fu mu nekk day xam ni murit la murit bi nekk biir Touba bi nekk Maroc bi nekk Sénégal ak bi nekk Jérusalem ñoo bokk yam mooy li leen yi wax mooy liggéeyal Serigne Touba ndax loolu kat moo tax ñu tuddewoo suñu bopp murit doon gi ñu doon taalibi Serigne bi war di ko liggéey looloo waral suñu tabbisee fii daf ñuy war te it ci ndigal rek la ñu koy teg daanu góorgóorlu suñu kéem kàttan nag donte ñi nga xamee ni xëy na fekk nañ leen seen dëkk miin a gunu ko trop am na luñ ci jot a miin waaye lii ñu nekk day diine ndax Serigne Touba moom def naa ni daj na àdduna xamees nañ kaa fépp ba wane ko nekk ci liggéeyam bi day yomb loolu rek moo fi nekk ci biir dëkk bii di Casa juróomi daara mi ngi fi Rabat am nañ fa daara Marrakech am nañ fa daara Agadir am nañ fa daara Tanger am nañ fa daara
ndax la am nañ fa daara kon loolee lépp di daara sëriñ bi waaye loolu lépp aju ci man mii nga xamee ni man la si dogalu suñu borom man la sëriñ bi jiital seen kanam ñu ànd kaak man. Cheikh bi lii moom man maa sama question bopp la man maa la koy laaj. xaalis fan ngeen di jëlee xaalis gis nañ ne ndigal bu wàccee rek ndigal bu wàccee ci yéen rek lu nit ki toll ci xaalis ak mu di toll dina ko génnee dajale ko ñëw teg ko ci taabal bi jox ko ni man ñoolu daal jaaxal na man te du man rek xëy na man maa placé wu pour poser question boobu mais xaalis bi nga xam ne nii waaw fu ngeen gisee rek maanaam ndigal bu xasee wàcc lu lim bi toll daal di ngeen ko génnee fu ngeen di jëlee xaalis. waaw loolu dañ koy sant waat sëriñ bi santaat nañu ko bu baax a baax sëriñ bi ñu àndal daa mot li mu doon mot gi mu mot li mu doon moom du ñu digal lu mu mun te laataa mu ñuy digal dina def li mu ñuy digal dina def ndigal li liy def ndigal li dina ko fi jiitu ñun ñoo gaayee yam dañuy liggéey dañuy mbëkkante dañuy baana ni ñuy bëccëg fukk da di rek ñun lu ñu am noppi nañu pour jox lépp Serigne Touba toog. mais gars yi tamit ñun dañuy liggéey am na ñenn ñi dañuy liggéey comme yéen ni ngeen di liggéeyee. dañu nekk si dañu yor ay bànqaas comme yéen ni ngeen ko yoree. waaye dañu bokkul bëgg-bëgg. dañu bokkul gis-gis. xam nga nit mën naa liggéey ba pare jël ay kopparam dugal feneen ñun suñu liggéeyee suñu amee xaalis Serigne Touba soxla noppi nañu pour jël lépp jox Serigne Touba. yéen daal lépp lu ngeen am rek ci xaalis da ngeen déedéet du lépp lu mu am moom lim nuy defal xaalis daf ñu ko mayam lim nuy defal xaalis mayu ki nga jàpp ni si ñun ki nga jàpp ni boobaak léegi mi ngi am xaalis di ko jox sëriñ bi si li ñu mën a wax kooku soo dajalee woon li mu tàmbalee jox sëriñ bi boobaak léegi ba yegg si fii tey jii soo ko dajalee woon boole lépp soo xaymaa di nga gis benn yëf bu ko sëriñ bi defal bi nga xamee ni koppar yooyu yëpp soo ko jëloon du tax mu am loolu ko sëriñ bi defal su ma jëlee benn exemple kër yi ñu sëriñ Béthio di may loolu nga defante lan la kër ak a jafe kër la ñuy jël may di ñu si soññ di ñu wax tabax leen kër gi yaa ngi wax waxu xaalis fii si biir daal am na mbokkum taalibe bi nga xamee ni taalibe sëriñ bi la daa mës accidenté laataa muy ñëw fii Sénégal la accidenté bi mu accidenté sëriñ bi 14 millions la dépensé si kooku pour ñu faj ko bi mu accidenté ñu gàddu ko di yóbbu di yëgal seen waa kër sëriñ bi woote téléphone bi ñu ko waxee mu ni leen dama ni yóbbu leen ko li si war lépp ñëw leen ngeen wax ma bu si waa këram def dërëm sëriñ bee dépensé 14 millions ci kooku léegi ku mel na kooku nga defanti sëriñ bi su joxee ndigal te sëriñ bi ndigalu lan lay joxe nanu faj doomu aadama yi nañu tabax daara nañu tabax juma nañu jënd ay moketu juma nañu dundal doomu aadama yi te loolu kat mooy cant gi loolu Serigne Saliou moo nu ko jàngal moo nu ko sax suñu ndigal yi kon si yooyu rek la nekk. dégg la foofu leer na yaakaar na waaye li ma fi ma gën a insisté di ko laaj foog loolu seex bi foog nga leeralal ma ko. ndax gis nañu si jamono yi yàggul dara ndigal wàccoon na pour ngir ay moquette muy jumaa joo xam ne ni tabax nañ ko Cheikh daal xool na ko sëñ bi loolu bu pare yéen li nga xam ne ni mooy sasu moquette bi yéen nañ ko tegoon seen loxo waaye gis nañ ne li moquette yi di seer ak li muy jafe-jafe dem ngeen ba jël ay moquette yu mucc si ayib jël ko te loolu ku nekk xam na ne xaalis bu bëri lay jar te yéen du ngeen ay fonctionnaire d'état man gisuma yéen da ngeen di taxale rek comme gars yi ni ñuy kii fi léegi yéen xaalis boobu mu doon seet jaaxal nañu daal loolu moom li leer ba leer mooy ñun ay murit lañu suñuy xewal fa Serigne Touba lay jóge suñu wërsëg fa Serigne Touba lay jóge li ma la waxoon rek laa lay waxaat maam Cheikh Ibra moo jàngale nee na ba keroog ñuy fay wax di bàyyi jëf yoonu murit Serigne Saliou moonu leer nee na murit mënoo ko jëriñte liggéey loo woo si say kàddu da nga ni moquette yi ñun lañ ko teg kenn teguñu ñun ñii ñoo ko tegoo Serigne Saliou moo diggal Serigne Béthio jumaa jooju bi muy tabax jumaa ji ñu nekk ay murit féete fi nga xamee ni xëy na moquette yombe na fi ñun suñu jëmmi bopp
ñoo dajale ay échantillon yóbbul ko sëriñ bi ni que say taalibe ñoo fas yéene jëf moquette yi ñun waa Touba Maroc moquette yi ñu fas yéene jëf da ngay ni tànn bi leen gën a ndax jumaay Serigne Saliou lu rafet lu taaru moo fa war a am fonk gi ñu fonk ndigalu Serigne Saliou yi loolu kat moo nu yóbbee si ñu tegoo li ñu Serigne Touba di wërsëgal ñuy jël di si tàbbal ci ay taw féexam ak ñi